Imam Ndao ñun waa FRAPP bi ñu ko demee woon seeti ca këram. fële ca buntu Kaolack. daf ñu waxoon ne pour wan leen ni ñu dugalante woon ak moom. ak pour wan leen tamit Imam Ndao ni mu ñëwee woon ci wàllu tactique ci wàllu stratégie ci wàllu tamit ne ñii di xeex dañoo war a booloo dañu waxoon benn baat boo xam ne du ma ko mës a fàtte mu ne ñu yéen waa FRAPP yéen a ma nekkal Dakar. man maa leen nekkal fii ci Kaolack. Quelle belle leçon de tactique de résistance et de lutte maanaam nit ñi ak kuréel yi bu ñuy xeex. da ngay faral di gis waaw ku nekk di fëgg dënn mouvement bu nekk wala parti bu nekk wala coalition bu nekk di fëgg dënn man la. alors que li ñuy xeex en tout cas ci waxin. benn la mais mënuñu ànd. xool leen rek ku mel ni imam ñun ñuy mouvement citoyen. mu ne ñu yéen a ma nekkal Dakar man maa leen nekkal Kaolack. je crois que tous les Sénégalais et tous les Africains doivent en prendre de la graine moo tax man ak ni ma xamee woon imam ak xam jaar-jaaram waaw ma nekkoon quartier de haute sécurité bu fële mais camp pénal bi ma fa duggee ñu wan ma néeg bi mu nekkoon nga gis ko sa bët ma gis ko bien sûr parce que néeg yëpp en fait ñoom ñoo rangaloo ñun ñoo bokk cour ñu wan na ma néeg bii ci la nekkoon man mii nga xam ne man xale laa ci kanamam. déjà ñetti weer yi ma def ci néegu kaso QHS mooy quartier de haute sécurité métti woon na ci man may xalaat moom mii nga xam ne magee woon na ma je crois minimum 2 fukki at. mais suñu Imam Ndao naka la def ñetti at ñu tuumal ko tuumal yoo xam ne. teguwul ci dara mu muñ ko mu enduré ko d'une belle endurance. Imam Ndao ñàkk nañ mais guy. ñàkk nañ ku mag a mag c'est une énorme perte pour ñi nga xam ne ñoom ñooy aji bëgg askan ci Sénégal kon bokk nga ak ñiy wax ne les séquelles de l'incarcération bàyyi na dara ci Imam Ndao que li ko yóbbu finalement mënoo ci génne conditions yu métti yi mu dundee ci prison. Moustapha sama wax dafa leer nañ mënuma wax fii tey ne Macky Sall moo rey Imam Ndao waaye ku ma wax ne Macky Sall moo rey Imam Ndao duma la ne déet lu tax dama ne ñoo xam ne mën nañ jàpp François Mancabou torturer ko donte Sénégal dafa signé ay accords internationaux dafa xaatim ay accords internationaux contre la torture ba mu dee mais ñooñu mën nañ def leneen ak leneen. mais ñoom nee nañ torturer wuñ ko ah d'après le procureur. xam nga ñun ñii bi ñu commencé xeex ak léegi luñ ñuy wax mooy tu leen maanaam munoo def looy lekk looy naan foo dem xoolal li ngay lekk xoolal li ngay naan. absolument ñëpp xam nañ ne am na peinture yoo xam ne bu ñu ko peinturé ci mur yi am na yoo xam ne bu ñu ko defee mais munoo rëcc man wala sama morom mun na dee facilement. da ngay dugg kaso yenn saa yi ñu ne la ci yow rek yaay nekk ci biir nekk. dama koy wax fii avec tous les risques et les dangers parce que xam naa ne bu ñu ma jàppaatee mun nañ ma isoler dugal ma ci benn néeg man rek mais dama ko bañ ba tëdd ci suuf du ma dugg ci benn néeg man rek parce que bu ngeen ma dugalee ci benn néeg man rek lu fi dugg pour luy lekk du ma ko lekk. kon da nga gëm ne on en est arrivé à cette situation là que mën nga dugg ci kaso ñu def fa lu lay rey wala nga lekk ci bërëb ñu def fa lu lay rey mën nga dugg ci kaso. Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale ñu indil la bool boobu dañ koy censurer maanaam ñoom dañ koy ubbi dañ koy xool c'est normal parce que foog ñu xool ndax yàmbaa nekku fa ndax affaire yooyu et c'est normal mais le problème mooy li ma doon wooyee sànq les détournements de procédure maanaam dañuy utiliser mën nañ utiliser le fait de censurer bool bi xool setantal bool bi ndax amu fa loo xam ne mën nga ko jëfandikoo lu bon mais ñu empoisonné la man dama gëm ne loolu mën na nekk mais awma preuve mënuma wax ne Macky Sall moo rey Imam Ndao mais dama koy waxaat ba mu leer nañ duma bett bu dee Macky Sall rey na Imam Ndao ni ñu reyee ñeneen ak ñeneen ci ay doomu sénégalais on en est arrivé effectivement à ça man awma benn kóolute ci président Macky Sall ci wàllu d'accord la sécurité physique l'intégrité physique de ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex pour beneen Sénégal dama leen di fàttali ne ñi président Macky Sall àndal mooy ñan ñoom Sarkozy ñoom Tony Blair ñoo dem bombarder Irak ñoo dem bombarder Libye ñoo dem di boom suñu mbokk Union pour le Cameroun ñoo dem yàq Guinée ñoo dem def yeneen ak yeneen la France impérialiste du nit duñu lu baax te Macky Sall ñoom la àndal ñoom ñoo koy xelal
de manière décomplexée. Macky Sall di affiché wu ak ñoom Tony Blair de manière décomplexée muy wane wu naan ñoom ñooy xaritu Sarkozy. maanaam tubaab yi gën a bon yi yàlla sàkk. Tony Blair. ak Sarkozy ak ñoom ci lañ bokk. donte am na ay tubaab yu baax a baax. yoo xam ne ñun lu ñuy xeex pour beneen Sénégal beneen Afrique ak beneen planète Terre beneen àddina. ñoom ci loolu la ñu ngoy. waaye Macky Sall ñi muy affiché. mooy ñi gën a bon ci àddina bi. oui Macky Sall moomu réew mi mu jiite muy Sénégal da ngeen di xalab souvent justice boobu ne ci réew moomu di Sénégal mais justice boobu moo àtte Imam Alioune Badara Ndao seetal ko bàyyi ko mu dem même si après son décès dégg nañ ku mel ne Moustapha Diakhaté wax ne le juge bi ko àtte il a tout dit sauf le droit. xam nga li nga wax dëgg la mais le mal était déjà fait nga tëj nit ki ñetti at. d'ailleurs sax gàcce la ci yoonu Sénégal nga tëj nit ki ñetti at tuuma yu gën a bon yi gën a ñaaw nga teg ko ci loosam après bés nga ubbil ko nga ne ko ñibbi même pas joxuñu ko sax ndàmpaay. donte il faut le dire suñu imam d'accord. nee na moom xaarul dara yaakaarul dara. laajtewul dara. muy wane encore une fois ki màgg góor gu màgg bi nga xam ne ñàkk nañ ko. dëgg la ay mbokkam waa Kaolack. waa Ndawkunda ñàkk nañu waaye nañu xam ne ñun askanu Sénégal ñoo leen gën a ñàkk ma leen di jaale waat ki nga xam ne moom mooy suñu mbokk imam Aliou Ndao di leen di wax ne yàlla na ko yàlla may xaaree aljana. amiin gëm nañ ne sax ne ci jihaad la nekkoon. ci résistance la nekkoon. am nañ yaakaar bu baax a baax. ci ne waaw dina dem aljana. yàlla na saraxam yàgg seen loxo. waaye ñu ngi leen di ñaan xolub muñ. yàlla na leen yàlla may xolub muñ. di am yaakaar ne Sénégal askanu Sénégal dina jur yeneen Imam Ndao dina jur yeneen Souleymane Baal. dina jur ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom. parce que Sénégal ak Afrique ñoo soxla tey ñu mel ni Imam Ndao c'était un patriote panafricain. Et avant ñuy avancer d'ailleurs ak Abdou Khoudoss ci Assemblée nationale Guy Marius Sagna da nga fi jaar un peu avant les événements de mars 2021 c'était un peu avant ma la doon wax ne le président Macky Sall mi ngi préparé wu ak armée mag ay soldats am ak gendarmerie mag police am ñu ngi leen di préparé au cas où nga ne ma moom mi ngi préparé mais xamul lan la ndawu Sénégal yi di préparé. Il y a eu les événements de mars les jeunes sénégalais ont montré peut-être que ni lu régime manti préparé ñoom suñ bëggee defante kenn mën leen tere defante Imam Ndao mi nga tudd sànq génn àdduna nga wax ne yaa ngi espérer mu am yeneen Imam Ndao au Sénégal est-ce que da nga yaakaar ne diggante boobu ak tey la jeunesse sénégalaise changé na fi changé boo xam ne kenn mënatu leen a imposer lu ñu bëggul. xam naa ne jamono jii ñu nekk. ba ci 2024